xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ñu féetee ci kujje gi ci réewu Sénégal ci njiitalu mouvement bi ñu dippee rappel à l'ordre te kii di Abdou Karim Xurum Xaq di ko daal di jiite amaloon nañ akub ngandam manifestation ngir daal di dénoncer injustice bi nga xam ne ñoom ne moom moo am actuellement ci réewu Sénégal ci manifestation boobee nag ay acteurs politiques yu bari yu ko teewe woon yëkkati woon nañ ay kàddu bokk na ci ñooñee kii di Pape Malick Ndour mi nga xam ne dafa daal di jàpp que ne dañoo daal di jàpp injustement ay acteurs politiques yu bokkoon ci régime président Macky Sall daal di leen di tëj ci kaso bi te moom ne sàkkuteefam moom mooy ñu daal di bàyyi bépp détenu politique bi nga xam ne régime bu bees bi daal dina koy jàpp waaye tamit kii di Thierno Alassane Sall yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne léegi justice yi jaay doole moom moo am ci réewu Sénégal nee nag lu koy daal di firndeel moom mooy que ne contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante LONASE ak TFM ne jaay doole moom moo sabab waa régime bu bees bi daal di koy dog te ne bu ñu amalee li ni mel lenn rek moom moo ko daal di sabab te moom mooy que ne waa parti bi di Pastef ñoom ñoo bëgg a daal di éliminer kii di Youssou Ndour di ak acteur politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Karim Xurum Xaq mi nga xam ne moom mooy jiite mouvement boobee ñu daal di dippee rappel à l'ordre moom ne lu leer ba am moom mooy que ne fas yéene nañ daal di jàmmal ak gouvernement bu fi daal di nekk ndax ne léegi chaque vendredi nañ daal di wàcc ci mbedd mi daal di manifester ba état bu bees bi daal di bàyyi otage politique yi nga xam ne actuellement ñoo ngi leen téye daal di leen di tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.